mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci digalu sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général kullu Baye Fall lool te ànd ak wér ak mbooleem jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi tooli sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall yee ci njëkkër ma jéey muy toolu àllarba la ñuy woote ab liggéey muy liggéeyu booli dugub di ab defaraat ci digalu sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général kullu Baye Fall ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi rawatina waa njëkkër ma jéey waa Touba Fall ak waa Gémbu Fall niki waa Baya ak waa Ceski ak mboolem dëkk yi ko wër di ci woo ñëpp ci ndigalu sëriñ bi ak képp ku fa nekkal Cheikh Ibra sëriñ baa ngi lay woo ci liggéeyub wooli tool yi dugub boobu bi ñuy amal àllarba 23 août 2023 muy àllarba bii di ñëw te toolu dugub bu sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général des Baye Fall ca njëkkër ma jéey ñu ciy woo ñëpp bawuñ kenn bawuñ fenn ñuy ñaan ko fa teew yàlla faj say aajo barki maam Cheikh Ibrahima Fall jëwriñu Cheikh Ibra ba kon joxe ndigal jëfay li gën àllarba 23